umul kurajan defa na bu duggé ci nopam ako ning ala aké fadum ta tulo kono jere ci sak pexé aka be fere ngir nal sansa kon nak serigne sidia ako to basidia moro ñu lay gëreum ako ya be tentula dila jajeufal abe jayila aba fala baraka li nga def fi ah ako e min ki jang isma mi yor lepp ako ndol ndol mi mi jang ton ni talbe ñu jaxal ako ñun dess na rosi de mbirum deug deug la ako ñi mutu ci toña fawna lu wër nga fi def ako ye toña la fawna sabati ni ja lu am solo nga fi def ako ye kula sabati ni wam ku na fa ma ba ñaan gi yow mi ya mom ñaan ako duwa ñi mi ba be ci ta tam duwa yow mi lañu wara ñaanal ako mo ñi ta duwa le tele yalla may lo wër ako ale si ma ya ale ya no tanda ala famin amin bam ma la gëre yor sa xalé yi ako fo ñi kamale me ñi kamale si len di mbale ma Sénégal Sénégal pays musulman ako ñi banko musulmi bankolam ni lañu sox akoy solo ta ñinal gangal xalé yi di ñu karandi yar xalé yi ka di ñu kulu jubal leen ke tilindi ñu ne ci deug akoy ci ta to ñaka hein e kana ta fa e kana sana roke duñu fen e kana fan yafo lool lañ sox akoy solo ta wala banko ako woto mo ra baraka li nga nek fi akoy be min na jang ñu ngi ci geureum akoy be ten tula la o no di chef de l'etat makka e be jeyi da la man sa tola dila geureum dila sant akoy be ten tula be jeyi le be mu barala be kondon na ba yalla gën la bay akoy be duwa kele farasi fundo tenku moy ben do ko amin amin akoy min nañe koku yalla ko yalla amin akoy la def na dikara yalla nga am wer akoy la male ci yalla amin amin ala fa gam yak ala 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 amin man nak def bi tay akoy ate bi ko la yeen xele yi akatul di niwnu joxna len sans bop akaya fandi yalla tol man isma djum la tud akato isma djum man yalla sama yettir loxo sama loxo akaba budol day la la ñaan fi yeur xalé yi akaya du ba joñu nal bu la tal di yalla sak ako ni ala sonta bu ngeen xeer rek kal na sa na son ako luwolu ni fano keta ale dua kay akaba tendu la di len gëra ba akaba jëri yalla jappale ñu ako al mal yalla makoy ako allah musalli ala muhammad بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم I was on the mafia.